bismillahi irrahmani irrahim ndokkeel sëriñ Maamun Buso imaam xafisahu llahu wa raahu. Maamun gërëm nañ la, santal yàlla wàcc nga nag, fanweeri at yiñ la jiital runge woo gagu la. Maamun gërëm nañ la, santal yàlla wàcc nga nag, fanweeri at yiñ la jiital runge woo gagu la. xandoor bu dammee ci waaram wéer ko jot na ndaxam, tëlëg yaram doy na ngantal jiite kenn jamu la. xandoor bu dammee ci waaram wéer ko jot na ndaxam, tëlëg yaram doy na ngantal jiite kenn jamu la. meloy imaamatu ngay ràngoo ci maanu gu wér booleeg fasaaxatu am xam-xam te kenn yebu la. jumaa ji bég na ci yow, maamum yi bég na ci yow, maamumu minbar bi ak mihraab bi sant na la. kuy jàpp aw yet ne amma baadu bég na ci yow, lamboo nga jagleeg sëriñ Tuubaa te bakkuwu la. rafet nga xam-xam te am ak dal te sopp sëriñ Tuubaa te mat nga murit, saa xol bi sopp na la. sëg julli gàttul te guddul yaa xamugoo yefal, moo tax ba kenn yokkatul ay xat te yokkatu la. na yàlla buur féq saw fan may la wér gi yaram, nga sax fi nun bañu naa minbar bi namm na la. way naa la man baas li wajhillaahi, jëf nga lu jar aw tagg, nee naa la jaa jëf yàlla sant na la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.